jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ñu dellusiwaat ak yéen ci seen site bi di l'enfant du Baol ci seen jotaay bi di leeral tey nag lii lañu leen indil ñu maase teewlu ko. dañuy dégg wolof di faral wax ne. njaabal gilem xajul ci waañ. te gilem nag war nañ cee jaaraat bu baax ndax yàlla mi ko bind. waaw moo nañu xool nañ lañ ko bindee. afalaa yansuruna ilal ibili kayfa xuliqat. waaw kon damaa bëggoon a xam ba xam njaabal gilem lañu wax wala njaabul gilem ba noppi nag njaabal gilem wala njaabul gilem. Kajoor de njaabul gileem dañuy wax. njaabul gilem mooy lan. gileem boo xam ne tawut ràmbut bu doon fas ñu ne day cal noonee muy def dawin wu jekk woowa ak ni waañ xate moo war a ñuy wax njaabul gileem xajut ci waañ. léegi nag njaabal gilem mooy lan njaabal ko moom mooy lan. jaabal ko waaw ka ko war di ko dawal njaab loole muy def mooy jaabal gileem ak jaabul gileem ci ka ko war di ko jaabal mooy jaabal gileem na nga xam ne ne la gileem ngay def mooy njaabul gileem noonu de la ko Kajoor daa waxee. damaa dégg nga ne gilem gu ràmmul kon gilem day ràmm ak luy ràmm. waaw waaw ràmm dafa amoon bu yàgg nga xam ne jàngoro yi daa bari woon mag ñi daa ràmm ndax réew mu bekkoor koddaay bariwul woon nga xam ni ay góom ak tilim ak yëpp da daa am loolu ñuy wax seetu bu ñuy fóote yombu leen woon ñoo daa wut la ñuy fóote ci garab di fóot ba mën a set di ragg yaram yi ci garab yi ba yaram ya set yeggoon nañ ci koo xam ne ku ràmm ko wokkutu ba muy wokkutu sax xeeb na ko ca yaram wa ba ngànnaay lay wut di ko wokke yaram wa am ñooñ paaka lañuy wax di wokk yaram te muy nàcc fe di ñu ko yëg nga xam ne booba càngaay bëriwul woon bu ñu xëyee dañuy jaaru seen da yaram yi ci taal démb bu metti woon na. te loolu lépp gilem bi lañ koy def de. waaw gileem da koy am ma soog a ñëw na ci gileem bi wax la na muy ràmme ràmm gileem yaram yépp ay def ndax gileem li muy rëy rëy der bi dafa woyof ay góom da ko yomb paaka fu mu ko laal paaka rek la gën a ragal su paaka jógee mu yuuxu ndax der bu woyof li muy rëy rëy der ba daa woyof am na garab gu ñu daa wax ca tubaab bi daa ko andi ñu tudde ko korbali mu mel ni biir bu dee boobu moom lañ daa faje ràmm gileem ca Kajoor de loolu gisoon naa ko. léegi ràmm gilem xamoo lu ko daan indi de. jàngoro la nga si xàtte ba mu naree metti ca garab yi la tàmbalee woon bu garab yi bekkoor nit ñi bekkoor rab yi bekkoor ni muy dalee doomu aadama lay dalee mën naa wax ne lay dalee mbindeef yëpp. ma ne njaabal gilem. waaw góor bi rek mooy njaab wala jigéen bi rek mën a njaab wala bu ndaw bi rek wala yëpp boo ci njaabal mu njaab. mboolem dawin yi. muy góor gi muy jigéen ji ñoo bokk xel. waa léegi dama gis gilem léegi nag comme bu fekkee gilem yu ndaw nii. waaw bu ñu daw day mel ni seen tànk yi mooy gën a gaaw. lu mel ni mboccoor. voilà léegi nag gën a woyof. moo tax tànk yi loolu dawin boobu mooy tudd nan. am na dawin yooyu njaab la am na dawin yooyu ritti la. rikki mooy xel wi ëpp. bu mag yi mooy ritti. ritti leen fos yi ritti leen gileem yi waaye gileem moom la ci ëpp. aw xelam mën na koo dëkke muy jàpp di ca gaañu te lañ ca bëgg dina ñu ko ca mën a am. moom ndax naa gaawul sonn de. déedéet ndax du gaaw mar. ndax mën naa am lu ëpp ñetti fan du naan. buy naan ndax naa kon du gaaw a màndi wala. buy naan dafa yor ñaari mbuus. moo xam ne bu jeexee mu jël mel ni mbuus ma di ko mu koy fajalu mar. yàlla garaaw na. mbiri suñu borom dafa metti dafa doy ci man ay secret suñu borom la. ndax lii tax ma wax la ñaari mbuus yi. suñu bopp ci naar yi nga xam ne ñoo fi njëkk a indi gileem dañu rey gileem am mbuus moo xam ne dañu ko dindee ci biir yëkk ko fële ci biir gileem bi te loola ndox la def ca la ñuy raxas gileem gaa ko togg ak bu ñu lakkee ndax booba togg sax doyu lakk ëppoon. déet maanaam ndox mi gileem gi naan ba noppi. waaw ba ñu defar gileem gi ñoom ba noppi. ba war a raxas la ca newoon ndawal gaag yooyu. waaw ñu jël mbuus gi ñu génnee ci biir di ko raxasewaat. di ko raxasewaat. di ca raxas aj ko ca sax te di ca naan ndax booba ndox bëriwul. kon gaalu li ñuy wax gaalu jéeri mooy gileem. sunu borom da ko waajal ndax noonu mu nekkee gaal
njumtukaay yi jëriñoo nekk ca kon xam nga ni gileem gaal jéeri la dëgg mat na kon jéegu gileem nu ngeen koy wooye ñaar ñi de xam naa ko ci turi gileem bu góor geeg bu jigéen ji ak naago de mooy gu jigéen ji ak naago mooy gu jigéen gi waaw ak tukkal mooy juróom gu góor gu mat loolu de daanañu ko xaajalee ci gileem yi waaw ak naago mooy gileem gu jigéen gi ak tukkal mooy gileem gu góor gu mat léegi yéen jàpp ngeen gileem ñaata li muy nàmpal diir bi ni muy toll nàmpalu gileem ak nàmpalu nag sorewuñu ak nàmpalu nit ci bari ñetti at feral am na ñu ko yées nag waaye gàpp ba la ca ëpp ñetti at waaw boobu fekke naa ab atteem ne la woon ni ñetti nàmpa yooyu de la ñu ma tënkaloon ni sorewuñu gileem da xanaa li muy seex bëriwul wax de gisaguma ko de waaw gisagoo ko Kajoor gileem yi dañoo bëriwul waaye par benn doom de daanaa gis ñu koy am di ànd ak moom Kajoor moom ginnaaw gileem moom gànnaar fu de daa jógee ñëw fa ba ñetti am di ci am yaakaar naa ne ku weesu ku dem fa gileem bari du ñàkk nga gis ko wala nga gis ko la ko wax léegi dama gis ñuy bënn bakkar ba ci takk ak buum waaw nos lan ma waral ñu def loolu te tànk yi nekk feeg ndigg li waaw daa ne la woon ni gileem boo takkee buum te tànk ba mu yóbbaale la boo ko takkee ca baat bi mu yóbbaale la tarka lañ koy wutal wala ab nos tarka yaakaar naa ne boo ko xamut di nga xam collier ci aw fos waaw collier xam nga am na ci fos waaw dañ koy liggéey bu dee gileem dañ koy defar tarka mu xaw dooni ni collier waaw léegi bu ko weesoo nag am dañuy bënn bakkan ba nuñ idée roof ca jaarub xaaral përëm wala jaarub xànjar maanaam bënn gi buñ koy bënn ñoom ni ñu koy bënnee lan lañ koy bënnee loolu damaa jaaxal de dañu koy bënne la ci ëpp bant dañu sot ba mu jekk ba mu ratax lool bu ko dee ñu bënn ko roof ca weñ googu nag di paccal ilaha illallah buñ ca roofee jaaro booba nag ay gileem di ko dal met xam naa su ma la waxalee jaaro sax dinañ waaye ab xit waaw xit lañ daa wala xit la daa takk ci baaram yi ma ab xit laa takk wala ab lam laa takk noo ko mën a waxee rek ba waa jamono xam ko rek na baax waaw waaye takkal ko ak jaaro ci bakkan bi ut ak buum takk ca su dee gileem goo xam ne nag dafa xaw a wex boo xasee def buum bu dëgër googa wala